bëkk démb ci la ñu bari ci askan wi génnoon doon ñaxtu ñaxtu googee nag jur na ñaari bakkan yu ca des ca bakkan yooyu bokk na ci ki nga xam ni mooy njiital ku jëkk politique gi bokk ci parti bi di UDP solo Sandeng lay wuyoo moom ñàkk na bakkanam loolu nag ku jëkk politique gi nekk fi ci Sénégal dëggal nañ ko ci jano buñ doon seex ak taskatu xibaar yi maître May Ahmad Fati moom moo ko xamle mu xamle ni loolu am loolu ñu wax dëgg la te itam li jar a xam ñu war ko wax ci gambi mooy fitna googu faamoon ci doxum ñaxtu bi la ko taxoon a jokk du ku jëg politique gi ñoo ko sokki waaye askan wa ci seen bopp ñoo tayyi toqi ci doxalinu Yaaya Jammeh moo waraloon ñoom ñëpp ñu wàcc ca mbedd ma doon ñaxtu mam Birame Diouf lañ ci àndal ak Modou Diop. Ñu ngi may xamal ni boobu élément jàppandiwul ñu des ci fàttuk ku ji politique gi nga xam ni ka ko jiite ca Gambie solo Sandeng lay wuyoo Amnesty International ñoom ñaawlu nañ ko di xam ne nag li ñu bëgg moom mooy ñi nga xam ni ñooy kilifa yi nañu wax ci li xew ca Gambie ndax it mën naa gën a jéggi dayo ñu ubbi ci nag ci num gën gaawee enquête ci fàttuk ki ñu ne bakkanam des na ci gogee ñaxtu loolu nag mooy yéene bi tukkee ci Amnesty International ci benn communiqué lañ ko fësal. Gannaaw loolu xew ca Gambie dañuy wax ci dem bi ak dikk bi ba tey foofu ca Banjul ndax lu toll ci ñaar fukki million dañ koy ñàkk benn fan bu nekk loolu nag commerçant yu Sénégal yi ñoom ñoo koy ñàkk dañu ko xam ne nag mooy Union Nationale bu commerçant bu transporteur bu Sénégal ñoom ñoo ko xamle ci ñoom itam jàkkaarloo bu ñu doon seq ak taskatu xibaar yi lañ ko xamle dañ ci ànd ak Daouda Tine moom moo taataan yooyu kàddu ànd ak As Malick Diop. Jafe-jafe yi am ci diggante ñaari réew yi nga xam ne benn lañ ñoo bokk Ndeye ak Baye xam ne depuis mois de février ñu ngi bloqué frontière bi te jafe Sénégalais yi rek ñoo ci souffrir ñoo ci am jafe-jafe tàmbalee ci baana-baana yi nekk Kaolack baana-baana yi nekk Touba yi nekk Kaffrine Pikine Thiaro yi daanaka Sénégal gi yëpp gox bu ci nekk am nga ñu fay jóge ñaa xam ne bokk nañ ci suñu union bi te Dakar Banjul rek lañ xam muy transporteur di baana-baana wala commerçant jàpp nañ ne liñ ciy ñàkk par jour romb na ñaar fukki million parce que soo seetee soo ko ñu ngi lekk ñu ngi naan bagage itam ñi ko waroon jaay ñi fay seen i frais banque mensuellement am na ci ñaa xam ne job tàmbali nañ leen a troxal di banque yi di leen ko di dem seen kër di xawi seen tutura am na sëy yu ci tàmbalee tas am na école élève xale yaa nga xam ne dàq nañ leen ci seen école te lépp jafe-jafe bi moo ko waral jamono ji sonn nañ lott nañ ñu ngi ñaan daal président de la République Macky Sall nga xam ne gëmm nañu ne njëriñu Sénégal tox jóg ndax mu ngi koy won ci lu nekk ci côté bu nekk ñu ngi koy ñaan mu woo Yaaya Jammeh dimbale ñu ngir ay doomam ngir ñun ñu jiite ñu jéem a toog seet nañu lijjantee problème bi nga xam ne ñaari réew yi benn la mu ne su ko xaajale. Ci ndoxteel xibaar yi la ñuy daal di delluwaat ni ñu ko waxee woon ca fitna ga am foofu ca Gambie ba ñaari nit ñàkk ci seen bakkan bokk na ci nag ki nga xam ni moo jiite ndaw yi parti bi du UDP fare ci ku jëg politique gi solo Sandeng lay wuyoo moom nag porte parole ku jëg politique gi nekk fii ci Gambie di maître May Ahmad Fati dëggal na ak Fatom mi ngi ko xam ne nag ci benn jano bu ñu doon seq ñoom ku jëg politique gu Gambie gi fii ci Sénégal lañu ca teg nag mooy ne ñëpp xam ni loolee xewoon ca Gambie moom ku jëg politique gi sababu ko waaye askan wa ca boppam ñoo tay ci doxalinu Yaaya Jammeh wàccoon ca mbedd ma doon ko fësal mam Birame Diouf lañ ci àndal ak Modou Diop. Yëngu-yëngu yi xew ca alxamis gi ñu génn ca Gambie fekku ko fa maître May Ahmad Fati ne woon ca Ghana mu fay amal liggéey waaye ne ànd naag askan wi ci ju góogee lépp ngir ñu andi coppite ci code électoral bi ca Gambie waajal élection yi am ci 2016. Si coodoru boobu nag ñaari nit ñàkk seen bakkan keneen ki ñu ngi ko ooyee solo Sandeng góor la zone la solo Sandeng nekkut ni di kese Gambie itam ndax dafa bokk si responsable politique ak benn jigéen ndaw kooku itam mu ngi tudda Nogoy Ndiaye kooku itam dañ ko tuuture si ñi nga jàppale ñoo ñoo leen jàpp mooy ay ñetti jigéen bokk na si ñetti jigéen yi mooy Nogoy Ndiaye keneen ki mu ngi tudda Fatou Camara keneen ki mu ngi tudda Fatoumata Diawara te information yu ñu jot si que agent de sécurité bu ñu leen jëlee yóbbu leen dikkoog noonu ñetti jigéen yëpp dañ leen violé. dafa xew nag jàpp na ni du ku jéeg yi moo ko jiite. te maa ngi wax ne du ku d' état ndax ñi demoon ay gune yi tax woon pour di demande ñu am réforme électoral yorewul dara te nekku ne opposition kese la ndax ñi fa nekkoon am ñoo xam ne sax bokkuñu parti politique waaye ay doomi réew la ñu xam ne jël nañ seen matuwaay républicain jóg. samedi bi ci Sougou it mu amoon ñeneen ñu doon yëngal ca Sérékounda
mu am ñaari responsable politique ñu déglo ko mu ñukay xamal Ousseynou Dabo jitu UDP ak exécutif bi buñu gënë nak ñomit yëru dara peaceful protest lañ doon oyé protest bi nga xamné kenn andu ci même ay portable yu bari sax dañ leen bayé seen kër kenn ñi ékatu banta ci ñom kenn yërul dara non lañ délé nak takal dé daanu seen kaw salé leen ak lacrymogène moy dem li nga ñu wayé tear gas di leen door nak té xew ci gambi nak doona crise politique go xamni mo su fa am l'état ba céréaw wo ci jël ay matuwayu mat sekk muy wo président Macky Sall mu duggal ci loxom président Macky Sall moy président Sénégal mais tam moy président CEDEAO tay wal dañ am protocole bi nga xamné war nañ ko taxawal bexex ba gis né fitna bobu nga am doole ci bir rew momu non opposant gambien bi di may Ahmad Fatty bi ci di ñew nak dina delu ci rewam lepp ngir wéel xex bi néna ci wétu askan wa fa né ci politique.